xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Moustapha Diop di akub journaliste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di andi ay leeral jëmale ko ci méthode bu bees bi nga xam ne moom la takk der yi di amal ginnaaw bu ñuy jébbal ay convocation ci ay autorités yu nekkoon ci ancien régime bu nekkoon ci bopp réew mi te muy régime mu président Macky Sall. si li ni mel kii di Moustapha ñu ngi ne kii di Madiambal Diagne ginnaaw bañ ko jébbalee ak convocation ba noppi ne si la daal di jëlee ay matukaayam daal di daw daal di jaaree ci yoonu kaarang bi daal di génn ci réewu Sénégal daal di dem France daal di fay toog waaye tamit ne kii di Ardo Gningue di akub activiste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal kookee ginnaaw bañ ko jébbalee ak convocation si la dawee woon daal di génn réewu Sénégal dem bitim réew daal di fay toog nee nag kii di Madiambal Diagne moom ci kaam bi ginnaaw ba mu amalee li ni mel ba noppi dañoo daal di jël ay haut gradé yu nekkoon ci police nationale daal di leen di rétrogradé nee nag li ni mel moom moo sabab léegi haut gradé yu daal di nekk ci police nationale tàmbali di jël seeni disposition te ne li ni mel ñoo ngi ko tàmbalee ginnaaw bañ convoqué kii di Alioune Sall ne kookee waa police nationale ci bés bi nga xam ne moom lañ ñëw daal di koy jébbal convocation ci bés boobee lañ ko daal di xamal que ne lay daal di dem daal di uyu ji ci convocation boobee ñu daal di koy amal jëmale ci jëmmam nee nag waa police ginnaaw bañ jébbalee kookee di Alioune Sall convocation bi ne sorxowuñ ko benn yoon ne dañoo daal di toog daal di koy xaar mu daal di oo ay avocat am daal di amal ak préparation ba mu ci noppee la ànd ak waa police nationale dem daal di uyu ji convocation boobee nee nag du nuñ ko tiitaree à la une ci réewu Sénégal la mbir moomee daal di amee comme du ñuy daal di wax que ne Alioune Sall a été cueilli maanaam Alioune Sall ay takk der ñoo ñëw forcé ko par la force mu dem daal di uyu ji yoonu réewu Sénégal ne tamit kii di Soya Diagne moom ci benn hôtel de la place te muy teeru bi foofu lañ ko fekk mu toog waa police nationale daal di ko fay àndal ak convocation toog taaxirlu ko xaar ko mu oo ay avocat ñu daal di koy embarqué daal di koy yóbbu ci kanam yoonu réewu Sénégal donc ne léegi bépp autorité bu ñu daal di convoqué dinañ daal di andi convocation boobee ci bés bi daal di lay xaar nga oo say conseiller juridique ne buñ ci paree dañ lay daal di yóbbu nga dem daal di uyu ji yoon ne léegi dootuñ mayti kenn ay temps muy daw di génn réewu Sénégal bu ko defee ñuy daal di sanctionné ay haut gradé yu daal di nekk ci police nationale mais lu leer ba am moom mooy que ne nouveau haut gradé yi dañoo jël seen responsabilité par rapport ak décision bi nga xam ne moom la kii di Maître Bamba Cissé jëloon daal di rétrogradé ñaari ñoo xam ne ay chef lañu woon ay kilifa lañu woon ci seen biir. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.